ñu dem asalaamaaleykum mbokk internet suñu people mbégte contentement la ñuy am comme niñ koy defee saay su ne dañuy faral di wax naan saa bu ñu yeewoo wala saa bu ñu xëyee dinañ def pour le tout jéem a xooli ndaanaan wala jéem a gis ndaanaan bi nga xam ne ndaanaan la ci biir ndaanaan yi ñu daal di andil leen ko ne leen ko dëjj ci suñuy baaru écran pour yéen ngeen mën ko gis ndax ñu mën leen satisfaire fecckat bi nag wax dëgg neex yàlla ku ne xam na ko yàgg nañ kaa gis yàgg na toj yàgg na def ay révélation depuis boobu ak léegi nag wax dëgg neex yàlla mën naa wax ne benn sorte la def léegi nag man maa am possibilité wu ñëw fekk ko fi mu toog ma jël ko mbaa moom ñu fas yéene yaatal lu bëree bëri bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyu ñu ko xamul moom mu présenté wu wax leen moom la kan aca ñu continuer. waaw asalaamaaleykum àdduna maa ngi nuyu ñëpp képp ku may seetaan di la wax yàlla na leen yàlla defal jàmm. amiin defal ko àdduna bi yëpp. amiin yaa rabbi. waaw Sidi Obali ngeen amoon fii. waaw ku ne xam na ko. akay dëgg. waaw ñi ko xamut. xam naa mooy gone yu mujjee juddu rek. si tournel micro bi nii. voilà noonu baax na. léegi Sidi bu ko defee dañuy def révélation ñu daal di waxtaan wax dëgg neex fa yàlla gëj nañ la dégg. gëj nañ la gis Sidi nekkoon na ci Pape Diouf Sidi Ndonga ay Papa Ndiaye Coppet ay Sidi Youssou Ndour ñu xëy jékki saay rek gis Sidi bàyyi feccatul nekkatu ci comme ni mu ci nekkee woon nga amoon fi jamono nag nga téye woon jamono ji loolu sax wax dëgg neex fa yàlla jamonoy Pape Diouf jamonoy Papa Ndiaye Coppet ay jamonoy Ndonga dëgg bilaay waaw léegi Sidi moom dafa am lu ko nelaw loo mu nelaw wala Sidi moom moo xëy rek ne ak xaaral ma wàññi. waaw noonu la demee ni nga ko waxee noonu la demee Sidi mi ngi woon ci showbiz bi di ko doxal ni mu waree. waaw benn instant bi nag ndogal du wees. ma am ay ndok waaw am ay tawat waaw. ndok waaye nag waaw. ndok comme yan genre ndok. am ay tawat ci yaram bi. mënatuma dem fenn mënatuma génn. cër yi di bañ. waaw waaye loolu yëpp. ndogalu suñu borom la. waaye nag dañ naan lépp loo gis rek. am na loxo. waaw loxo la nag. loxo la woon. waaye nag. suñu borom dimbali na ma ba. loolu yëpp macha allah maa ngi santaat bu baax a baax. di ko sant nag ngën gi cant. ci li ma defal lépp. cant bu am fu mu commencé waaye amul fu mu yem di ko sant suñu borom. waaw di sant nag képp koo xamante ni jàpp nga ci combat bi. képp koo xam ne jàpp nga ci combat bi. waaye li may faral di wax rek. course kenn du fay départ. lépp lu ñu fay arrivé la. damaa crevé woon. pompé waat naa ko bi. waaw ok Sidi toll ay jamono wax dëgg neex fa yàlla mu nekk ay jamonoom bunt bu mu fëggaan mu ubbi. fu mu laalaat mën naa wax ne yàlla dafa barke. mu xëy bëri ay moromam yi muy àndandool di feccandoo. mu xëy mu am ndog-ndog ci yaram bi ñëpp di ko dégg. Sidi dañ kaa liggéey. loolu wax ji yeggoon na fi ba Youssou Ndour naroon la yóbbu Bercy. mais mu jéewut a antu. léegi difficulté yooyu nga dund ko. après ça te fait quoi. waaw pen moom bu xasee ñëw. juge bi bu la fëggee pen bi da ngay jéem a tëdd sa pen rek. après nga def recours. waaw recours bi nag mooy bañ a toog. comme ni ko Youssou Ndour wooyee bul bàyyeeku waay. waaw moo tax bàyyeekuwuma ma jug rek nekk ci. ba yàlla def ma taxawaat. ci kàttanam. jamono jooju ak jamono tey jii nii lan mooy seen différence ci showbiz jamono ji nga daan toj. jamono jooju nag ay Papa Ndiaye Coppet lañ daan dégg. ay yow. mais jamono jii nii ak jamono jooju lan mooy seen différence ci fecc. waaw am na différence bu bare. comme. différence bu bare bi mooy. booy léegi ñi ci mën dañ leen di wàññi. waaw te boo mënee ba pare da ngaa war a xam ñi ci xamit dañ leen di wàññi. ndax booy nangootuñoo gëstu nangootuñoo topp kenn nangootuñoo jàng nangootuñoo sonn parce que à l'époque boo xoolee ñun ñi ngi doon def promotion ambulante ñun lañ doon def nga xam ni gox-goxaat yi fépp lañ doon dem ay xew mariage wala ngénte wala tànn beer wala simb ba nit ñi xam ni ñun noonu la ñu nit ñi xamee. waaw mais léegi
xamu aveugle la maanaam xamu internet réseaux sociaux léegi boo yi ngay gis fii yëpp réseaux sociaux la da ngay def benn vidéo dugal ko balaa mat 24 heures àdduna yëpp gis ko àdduna yëpp xam la kon ñaari mënuñu bokk waaw looloo tax booy amuñu xam-xam mënuñu ci ñi ma ko war a wax dañoo war a jàngi mais si jamono tey ji booy fi nekk di yëngal di fecc di toj seeni nit ñi di bëgg di kontaan di gis façon danse bu ne booy di ko génnee booy di créer te jàpp naa ne man loolooy pecc créer te booy ñu ngi créer di gérer li ma la wax amuñu xam-xam amuñu xam-xamu aar boo bëggee xam-xamam da nga koy tarbiyu yow da ngaa mën a judd 2000 wala 2000 nangam 2000 nangam ci diggante bi 10 ans wala 15 ans wala 20 ans wala 25 ans nga bëgg fi am xam-xam boo mën a créer wuñu dara li ñu fecc ñun man ak ñoom Papa Ndiaye ñoom Amady Badiane ñoom Ahmed Thiou gars yi li ñu fecc ñun ba pare moom la booy di reprendre boole ko ay fecc genre xeetu fecc bi am léegi fecc yu nooy yi am léegi man xamatuma ban genre fecc la ay fecc yu kenn xamul mais noo gisee booy nga ne booy sur scène booy ñu ngi gérer waaw am na ñu ciy gérer am na ñu ciy gérer am na ñu ciy topp ay ponkal am na ñu ciy topp ay boroomi xam-xamu aar ñu am lu leen mosol tuuti waaye ñoom it ñi ci topp borom ñi nga xam ne dañoo yor xam-xamu aar koo ci topp tuuti rek quelque temps ba am tuuti rek yaakaar ni jeexal nga téere aar nga bëgg a ber sa yoonu bopp wala nga bëgg a bàyyi ki la nga xamante ni moo tax ñu xam la wala moo tax nit ñi di la gis wala moo tax nit ñi bëgg la nga teg ko fële di ko diir mbagg ay kooku benn gestu lay gestu rek nga faqastalu yem fa waaw dëgg la ki la xamal waroo ko diir mbagg waaw wala ki la tette waroo ko diir mbagg mais yéen tamit xam nga seen jamono dafa xawoon metti lool yu bari manqué woon jamono tey jii nag loolu mooy yomb tey pour nga siiw yomb na pour sa vidéo yegg ci benn plateforme automatiquement mu viral loolu yomb na mais noo gisee différence ba est-ce que nekkul différence boobu noonu tamit moo tax tey booy am fitum taxaw ci kaw seen di exposé loo xam ne seen mag ñi fi nekkoon exposé wuñ loolu parce que affaire da xew la xew day dofloo nit te talent du moroomu siiw talent du moroomu siiw siiw moo leen dugal ci loolu yëpp siiw def ñaari vidéo nit ñi ay yow danga maa neex dama laa bëgg nga yaakaar ne yaa fi mën mais mënoo fi lay bàyyi xew fi lay bàyyi talent xew la mais xew fi lay bàyyi talent man maa ngi nii combien d'années ñaata at ñi ngi doon dóor di def tey jii ñaata at daanaka presque mun naa ne mbir mi ay côté 2013 2014 la ma attaqué période boobu la ma attaqué ba tëral ma léegi ñi ngi ci 2000 lan ñi ngi ci 2025 di 13 ans xaw ma 12 ans après maa ngi ni taxawaat te mun naa la waatal ci yàlla ne ba suñu jonn yàllay tey jii boo yi fii xew yëpp boo yi tudd non paa bu ma teg doo ko dindi dëgg la dañuy ñëwaat tuuti ci sa feebar bi mën nañu wax nattu bu la daloon la ñu bari naan dañ la cee liggéey léegi ba yow sax yow prouvé nga lool nangu ne dañ ay loxo ñoo ko defoon mais lan moo la xamal ne ay loxo ñoo la ko def waaw parce que tamit yàlla dafa maye gis nga grand lu naturel rek moo naturel boo jëlee sa pot soow suukar ko ba mu saf teg ko lu bokkul ci soow mi day feeñ dëgg la waaw léegi yaram bu dee fonctionner di mel na mu war a mel di fonctionner ni mu war a fonctionner jekki-jekki fonctionneetul am na lu ci rax waaw léegi nag su fekkente ne nag demaat na bay fonctionner c'est parce que borom dindi na la loola dëgg la jamono jooju lan moo waral ñu liggéey la da nga doon déranger wala da nga téye woon comme niñ koy waxee da nga téye woon game bi wala milieu showbiz bi daf laa wuy si woon de trop wala waaw xam nga loolu ci secteur yëpp la am secteur yëpp la am Papa Diouf way na ko nee na oto bi ci kanam la ñuy corné oto bi ci kanam la ñuy corné
oto bi ci ginnaaw kenn du ko corné. ok dëgg. voilà léegi nag yow su fekkente ne suñu borom dafa def nga am talent. lépp loo def nit ñi xam ne. def nga lu leer def nga lu wóor def nga lu baax. parce que dara boo ko dee def bala kaa kenn sentir yow yaa koy njëkk a sentir. ok dëgg ba pare. bu neexee yow yaa koy njëkk a sentir. boo defee dara te xamoo ña ngi koy defal. boo noppee ka nga koy defal du ko xam. da ngay xam li ngay def ba pare mën li ngay def ba pare maîtriser li ngay def ba pare. soog ko exposer jox ko nit ñi. loolu nag yow yaa koy njëkk a bëgg ba pare yow yaay njëkk a sentir ndax baax na wala baax na. boo dee def dara di am sikki sàkk rek baaxul. kon maanaam bëgg-bëgg bi nga ci amoon. ak amour bi nga ko joxoon. ak wane na yow lii mooy sa métier. loolu moo waraloon yu bari doonoo ci bàyyi xel. ba ñu teg la nattu bi. waaw ñun xam nga ñun ay Baay Faal lañ. waaw ñun ay Baay Faal lañ. waaw ku nu gis rek dañ lay jàppe ne suñu bopp. te loolu lañ ñu jàngal dañu jàngal nañ koo gis def ko ni sa bopp. li nga yéene sa bopp nga yéene ko ko. mais tey jii boo bokkee ay nit bërëb. nga def. nit ñi jox ko bopp. nit ñi ne ko mën nga. ki mënut. wala ki nga xamante ni day dégg mën nga boobu. mun na ko déranger. intérieurement. mais yow ñi la defoon loolu jamono jooju ñoom ñu ngi dund ba tey. yàlla rek a xam. yow xamoo. xamoo leen. yàlla rek a xam. mais juste que xam nga la plupart. seede yàlla la plupart boo gisee man ma lay dugal ci lii wala di la laaj lii. man dama bëgg yow nga démasqué wu nga wan leen ne carrément yow xam nga ñan la xam nga kan ak kan la xam nga lan lañ def pour ñoom carrément bu ñu seetaanee lii ci boppam mën leen a nan laa ko mën a waxee mën leen a rusloo ñu xam ne ka ñu yéene woon gàcce démb tey mu ngi nii. waaw xam nga ñi bokk teen rek ñooy laxasoo ay goj. dëgg la. waaye nag tant que xëccandoowuñu goj yëpp. waaw ba ñu génn. duñu xam kan moo la borom bosom laxasoo ak bosom. dëgg la. ndax ca biir lay laxasoo. dëgg la. waaw maanaam. ñaare. léeg-léeg nit dina ñëw won na ni dalaa bëgg. wala mu won na ni li ngay def neex na ko fekk intérieurement da nga koy déranger. intérieurement da nga koy déranger. waaw man nag waxuma kenn. lépp dama koo jiiñaat sunu borom. ndax moom la. moom moo seetaan. waaye nag comme ni ma koy faral di waxe rek. yàlla bu tracé nga effacé. mu tracé nga effacé mu tracé nga effacé. da lay effacé tracé. mais jamono jooju nag wax dëgg Bercy amoon doole lool ba wax dëgg neex yàlla ku nekk ku si spectacle Bercy. loolu bu bokkee ci CV rek doon na lu rëy. mën nga def spectacle fu ne ci àdduna. comprendre nga. yàlla defoon nga dem bay bëgg dem Bercy mujjoo sax dem Bercy. ndax mën naa wax ni nattu bi. mais loolu après nu mu demee. waaw mais xam nga. xalifa bi laay wax. Youssou xalifa la. mooy xalifa général kulli waykat. waaw moom nag dafa yàgg jël ay jeunes talent fii di leen yóbbu. nga xam ni booba par année la woon ku nekk daan dem. ku nekk la daan yóbbu. waaw jeunes talent yu bari yóbbu na leen gis nga fi yóbbu woon na fi ay ñoom Ndeye Gueye ak ñoom Khady Diaw ñooñu gis nga demoon na fi. Pape Moussa Papa Ndiaye Thiou. ñoom Riche Niang à l'époque ku ne Youssou yóbbu na la Bercy googu. nga wane aaru Sénégal. waaw ku ne yóbbu na la. waaye nag période boobu tamit man it bokkoon naa ci ñi nga xamante ni bëggoon naa dem foofu wane li nga xamante ni. moom mooy sama aar. moom it mu wane ma xam ne am na yeneen talent yu bokkut ak yi ma doon indi. xam nga. mais nag période boobu noonu. après ci laa jagadee ci la lépp yàqu ba mujj maa dem topp pour suivi bi. waaw parce que. doon na am tàggatoo. muy soirée bi daan am Sorano. nga xam ne moo doon tàggatoo bi. soirée boobu. bu ma juumut fa la doon jëlee passeport yi. xam nga soirée boobu mujj ma caa dem. waaw ndax munu ma woon dem. waaw. ginnaaw ba loolu lépp jàllee mu doon ay dog-dog. ay ndok-ndok di moins nga dund ko. comprendre nga mu doonoon ay moment yu difficile ay moment yu metti mu doonoon moment yoo xam ne
du genre yow rek yaa ko mën a xam te sa xarit sax mënu kaa xam Déedéet. mu doon moment yoo xam ne yow kese yaa ko mën a si biir ñu bari daw la ci waaw ñu bari bàyyi la ci waaw ñu bari nga xam ne jàppoon nga ne àdduna du neex bañ bàyyi la ñoom ñoo dem bala nga wéet ak sa feebar ñooñu dañ lay multiplier par zéro zéro tien la zéro loolu laa bëgg nga ñëw si loolu dëgg laa bëgg nga ñëw si waaw waaw loolu ci àdduna lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi waaw tey jii boo xoolee histoire yonent yi sax noonu la histoire yonent yi tamit noonu la woon laataa ngay nekk yonent bay taxaw ba nit ñi di la ndax moment émotionnellement la moment émotionnellement la non day metti parce que loolu li koy waral mooy nit ñi maanaam ci ñi ma ko war a wax dañu soxla kuy am ndam rek xalaatuñu tolof wala gàllankoor ndam booy am ndam dañ lay jox bopp booy téye di yor xaay dañ lay jox bopp bu la nit ñi toppee dañ lay jox bopp waaye loolu yëpp bu commencé wàññeeku nga gis mu am ñu commencé rocceeku dëgg la loolu moo ànd ak jafe-jafe ak gàllankoor ci biir loolu la ànd léegi ba nga war a dem Bercy demoo Bercy léegi Youssou Ndour soxla woon la fa léegi Youssou Ndour mujjeewu la gis après moom est-ce que nemmeeku na la pour xam ci lan nga nekk wala pour xam lan mooy sa gàllankoor ba ñëwu waaw kooku moom damay faral di wax ne xanaa lu mu yëgul lu mu yëg def ca fulla def ca fayda def ca Pastef def ca poosam waaw te am na ci benn jamono boo xam ni dox naa ba dajeek moom jàppoon na ci na ma dinaa la booleeg pullo ba ma gisee pullo yi sama xol sedd na nii la demee waaw sa diggante ak Pape Diouf ku ne xam na ne feccal nga fi Pape Diouf waaw nga nekk ak Pape Diouf wax dëgg neex fa yàlla daan toj scène bi ñëpp buñ la daan seetaan sax même buñ mënul fecc dañuy bëgg mën fecc wallaay yàlla def ñu jékki saay rek xëy gis la feccatoo ci Pape Diouf lu waral loolu waaw xam nga Pape moom man ak moom maanaam mën naa ne ndox ak galaas la xam nga ndox ak galaas maanaam ndox mu sedd ndox ak galaas waaw lii da day faral di wow lii di kii waaw njar waaw moom sama frère la bu tàkkali ko de bëgg ma nag lool ba pare di ma sentir xam nga nit mën nga ko bëgg te doo ko sentir waaw moom daf maa bëgg ba pare boole kook di ma sentir ak frère am Pape Diouf ñoom Fallou xam nga ñoom As bëgg ma ba pare di ma sentir ñoom loolu lañ def waaye nag mooy ni ma la ko waxee sànq rek gis nga jafe-jafe bu ñëwee man maa dem ba xam ne fi mu nekk nii metti na dëgër na am na lu ci laxasu ma retiré wu man maa retiré wu sama diggante ak Pape Diouf man maa retiré wu dematuma soirée dematuma fête du Pape Diouf moo ne ma toogal du kenn moo ne ma toogal du kenn moo ma dàq it du it dama faa def connerie toog defuma fa connerie waxuma fa connerie séquma ko fa kenn it ñëpp dañ maa bëgg groupe bi yëpp laay wax dañ maa bëgg mais man maa dem ba xam ni sama wér-gu-yaram mayatuma ko ma retiré wu toog waaw nii la demee sama diggante ak Pape Diouf moom lu ci waay wax xamoo nu mu demee man maa dem ba wér-gu-yaram mayatuma ko ma retiré wu toog foofu maa ko moom su ma bëggoon a dellu suba damay dellu su ma bëggoon a dellu suba jëlaat sama place damay dellu jël sama place foofu ndax sama frère la mais ba nga toogee nga jég saay retiré wu toog moment boobu moom woowu la pour xam lan la ak lan moo lay teree ñëw ci soirée yi waaw woowu ma nag man it woowu ma ko ndax booba taluma kenn sama bopp laa tal waaw moom sa feebar bi yëgoon na ko waaw bu njëkk ba yëg na ko ba am lu mu ci def su ma fa demee mu yëkkati ay koppar jox ma bu demee bu tombé mu jógee tournée yëkkati valise yu yére ak valise yu dàll jox ma ne ma Sidi ma ne ko waaw mu ne ma lii baax na ci garde-robe bi waaw nee naa la kooku moom man sama digganteeg moom nice waaw sama digganteeg moom nice
waaw léegi benn question rek après ñu tëj. noo gisee comme laaj naa la ko sànq. noo gisee génération bi ñoom Jàpp Zo ñoom Fadel. booy ñoom Fat Sarr ay damay fàtte ñoom Mam Bassine. booy fi nekk ay Ndeye Ndiaye Banaya. Awa Banaya. waaw noo gisee booy yooyu ak seen feeling wax dara la de loolu dara la de. waaw ñooñu xew nañ de. waaw xew nañ. mais mën nañ tamit. waaw mën nañ. mën nañ xam nga xew am na. mën am na. waaye am xam-xamit am na. waaw booy yi ñu ngi def lu nice. nit ñi bëgg nañ leen. waaw yàlla na leen yàlla sàmm te jàppale leen. te jubal leen rek te teg leen ci yoonu jub. amiin yaa rabbi. waaw. léegi lan ngay tàggatoo ak mbokku internet yi. mbokku internet yi. waaw di kontaan ci ñoom. di leen ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram. fekk ak tal. amiin yaa rabbi. waaw ak doolay poos. da ngeen mën di jënd connexion. bëgg naa ko de temps yoruma di seetaan gaay yi. réew mi metti na de. comprendre di xam ci li ñu ne. man biir na ma ni am naa fans yoo xam ne tey jii gëj nañ man maa gis émission bi mën naa tax ñu gis ma. dëgg la de. kon yàlla na leen yàlla defal doolay poos fekkee tal ak kàttan ak mën-mën. mais fecc yi léegi fan lañ lay fekk wala da ngaa toog sa coin rek. waaw fi mu nekk nii nag. maa ngi fii. ci Abdou Wahab Fall. waaw AWC. di toj caravane yi. di toj concert yi. di toj yeneen ak yeneen ak yeneen. man daal maa ngi fii ba bay may génnaat di dem ci groupe. waaw di nuyu tamit sama rakk. sama xarit. Baba Mbeng moom. saa yuy joué maa fay dem taxawal ko ci seenam. ok waaw. bégal public bi kaf ak public bi ñu consommé mbégte mi après ku ne dem. jaajëf. kontaan ci yow. jaajëf.